عليكم بكي، من لا سخن بنت دي دف بن مساج لوكازيون دو لا جورني انترناسيونال دو لا فام لو 8 مارس. تاي نك نكنا فريمون بيس بو ام سولو سي نون نكنا بيس بو ري سي كيب كوي جيجين واي تام نكنا بيس بو ري سي كيب كو خامتاني كني رك دوم ادم ماغا نداخ فريمون خينا سخني بيس بو نك دون بيس بو خامتاني جيجين مون كاي جيل ديكو اوتيليزي pour di mëna woné tollu wayam ak taxawayam ci sunu société waye le 8 mars aduna bi yëpp dañ ci déggo pour mëna andando yëg jëgëndo dalando portando ben voix pour mëna fexé ñëpp am sensibilisation bobu japp né jigen taxaway bi nga xamanteni mom la wara am ci aduna bi ñu mën ko magal lool nak nek lu am solo vraiment bala ngay xam jariñ bi deug yalla may la occasion ba nga dem nations unies si commission sur le statut commission on the status of women CSW commission sur le statut de la femme ñu koy def chaque année deugante le 8 mars ba le 24 mars ay milliers et des milliers de jigen nek fa nga gis len ak sen diversité gis len ak sen jambarté gis len tamit ak sen know how ak expertise bi ñu am vraiment da ngay sante yalla bu baax waye nak journée de la femme dafa nek lo xamanteni le spécial la rawatina si man motax bima joté request def vidéo bi vraiment dama si contane lol parce que journée de la femme dafa nek occasion pour réré pour jigen ñi defat une prise de conscience d'abord prise de conscience ci ku ñu doon lan lañu wara taxawé ci sunu société lan lañu wara jël def ko sunu priorité assessat sunu bop manam natat sunu bop ci liñu jotta def liñu jotta def nan la affecté sunu société liñu jotta def nan la affecté sunu progéniture waye tam liñu doora jotta def nan la affecté sunu digënté ak sunu borom waye tamit journée de la femme dafa nekkat occasion pour ñun jigen ñu taxawat natat sunu digënté jigen ak jigen nan lañu wara doxalé sunu solidarité en tant que jigen nan lañu wara supporter sunu moromu jigen nan lañu wara mëna yëkëti wé sunu moromu jigen ba lepp lo xamanteni mo nek ci mom nek full potentialam ñu mën ko genn ci mom mu mëna jariñ aduna waye tamit nan lañu mëna protéger sunu moromu jigen ba ëlëg ak sibir lepp lo xamanteni ni mom moy souffrance yu metti nga xamanteni jigen ñi ñu ngi koy am souffrance yoy nonu mëna wañi ko souffrance yo xamanteni ni tay ji jigen bu nekké ci tollu way wara mëna am ko ko ci wara jappalé mu wara yaakar moromu jigenam ragal na laminu jigen bobu ragal na xelu jigen bobu ragal na pexé jigen bobu ba tay ji bu bakkenam nekkon ci xottu gerté dakoy jaral mu nopi walé ko tudé ko sak wala mu tudé ko sutura ba bala ñu koy xam c'est un peu trop tard do bom nañ fi ay jigen ñu ngi len di violé yu bari mu ngi dal di ay nakar di dar jigen ñi et pourtant ñun ni nga xamanteni ñun ñoy jigen wara mëna fété fofu suñu moromu jigen sunu taxaway mata dina mata di bo xamanteni ki liñu warone def deug yegul journée de la femme nak buñu waxé ni diñu jël prise de conscience je pense que fofu lañu ñëk commencer titi nangu ñun état bi nga xamanteni mom lañu yalla tek te muy état bu bax nak alhamdullilah tay ji bo setlo dañuy wax toujours né yonti yalla adama kéro bi ko yalla di waccé bu ko neexon tay ji mu génné jigen ci côté bopam ndax bu boba kon nit ñi dañu naan sax jigen mo fété kaw wala mu jé génné jigen ci suufu tankam kon ñu ni kon jigen dafa fété suuf waye li tax yalla jël ko def ko tann ko xolaat ko ba mu neex ko mu jël ko génné ko ci wétam c'est parce que jigen dafa wara nekk côte à côte ak goor lool nak dafa nekk wax ju am solo bo xamanteni chambar la laaj xamna ni vraiment vidéo yi may def ni duma mëna dugg en détail motax pour deug grasp idée li ma bëgg wax deug day jël ay yenen explication yo xamanteni jot bi duñu ko may waye pour l'instant rek nañu japp ni jigen mom walam mom moy taxaw ci wétu goor lolu nak ñak ko mëna comprendre mom mo waral lu bari di am ci suñu communauté mom mo waral ay fay yu bari wala ñuy ñak am njariñ bi nga xamanteni mom lañu wara jëri ci jigen waye ginaaw lolu jigen bu conscienté ci lan mom moy taxawayam rawatina bu ko teunké ci diiné ma sha Allah day doon jigen bu mat ndax islam mo ñu jëk libéré avant islam tay ji dañu doon gas diñu sul islam ñew won ñu neñu jigen entrepreneuse da fay ñew di génné ay idée yu bess génné ay innovation nek business woman jël khadija tégal ñu islam delu ci won nañu ne jigen borom xam xam la génné ku melni aisha won ñu ko ni ñu jigen tamit
ku mat témoigné la ku mat la war a mën a doon témoin koo xamante ni que ni nit ñi dañuy dem ci moom di ko seetlu di jël xalaatam pour mën a build benn société boo xamante ni que ni société bu baax lay doon société bu mucc ayib lay doon jël Aïcha jox ñu ko comme exemple yàlla wëlbatiko waat wan nañu ñu jigéen yaay la wan nañu ñu jigéen soxna la ci Khadija yàlla wan nañu ci exemple bi jigéen di mën a indee romance neexal àdduna góor neexal àdduna njabootam wëlbatiko wan ñu ci Aïcha ni jigéen mën a indee joie ci biir kër wëlbatiko wan ñu ci ku mel ni Soumaya ni jigéen mën a ñëwee taxaw doon martyr mën a jël bakkanam tekkoon ngir diineem bari na yoo xamante ni xam naa bu ñu duggee si domaine boobu dina xaw a riche torop dina riche torop waaye dina tamit doon lu xaw a élargi waaye day doon rek benn parenthère bu ndaw rek boo xamante ni dama koy ubbi ci ni islam màggale jigéen nga xamante ni que ni wax dëgg yàlla lu ñu deful rek ci ñun la waaye nag loolu bala muy mën a am ku jigéen ki yow sa wàllu bopp il faut que nga liggéey ci sa bopp nga liggéey ci say jikko liggéey ci sa solin liggéey ci sa nekkin liggéey ci sa taxawaay te tamit bañ a tënk sa bopp rek ci li may wax toujours dafa am ñoo xamante ni que ni dañ may wax man leen I was not meant to be cute I was meant to serve parce que bari na ñoo xamante ni li ñuy jàpp mooy jigéen li ko tax a jóg rek mooy dafa war a rafet dafa war a sañse ñu tënkuñu ci sañse ci maquillage ci xendu neex ci mën a togg loolu jigéen boo xamante ni yaa ngi tënk sa bopp ci loolu kese yaa ngi saboote li nga xamante ni mooy ngëneel yi yàlla def ci yow ñun dëgg dañuy génn ci société bi di defar ay kër di defar ay société di defar communauté di defar dëkk di defar ay jàkk bare na loo xamante ni ni jigéen loxoom mu ngi ci war a dugg waaye nag boo gisee tey jii ñu mën ñu jaar fu nekk c' est parce que intellectuellement liggéey bi ñu war a def pour sunu intellect mën a taxaw ñu mën a nekk ñoo xamante ni dañuy taxaw di débattre bu ñu fàtte exemple bi Hind indi woon Hind da daan toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaayanteeg moom di wax ak moom di ko laaj ay xalaatam yonente bi di ko ci tontu mu koy wax moom li nga xamante ni moom la daan ragal exemple la pour wan nañu ñun tamit dañu war a nekk at the forefront ci sunu société si sunu kanamu société pour di mën a lijjanti sunuy mot de la société donc vraiment loolu am na solo nañu xoolaat sunu taxawaay bu baax en tant que jigéen ba ñu jël sunu bopp rek tënk ko ci fashion tënk ko ci cuisine tënk ko ci décor de la maison je pense que yàlla def na ci ñun lu ëpp loolu may à l' occasion bii nag journée de la femme bi dama koy jël di remercier di màggal di reconnaître liggéey bu baax yi nga xamante ni sayidaa yi ñu ngi koy def parce que dañu yàgg am ay problème wala ñaa am déficit ci di xam intellectuellement fan la sunu diine tegu waaye tey jii bu ngeen xoolee ku mel ni Soxna Fatou Bint Diop bari na sayidaa yoo xamante ni ñu ngi génn ñu ngi jàngal jigéen ñi di jéem a discuter tamit ay topic yu am solo yoo xamante ni seen sakku xam-xam ci diine moom moo ñu mën a may ñun ñu mën a am accès boobu ba yu bare ñu koy mën a waxtaan ak ñoom donc maa ngi leen di reconnaître di leen ñaanal yàlla na yàlla nangul leen seen liggéey leneen li tamit moom mooy jigéen war na mën a toogaat ba xoolaat lan mooy taxawaayam ci bu génnee àdduna tey jii nan la bëgg a bàyyee àdduna bi mu nekkoon ndax loolu dafa am solo gis nga Soxna Diarra bu sa tey jii boo gisee ñu koy roy royukaay c' est parce que elle était consciente dès le bas âge ci moom ne bëggul rek dund génn fi waaye bëgg na bàyyi fi loo xamante ni que ni tey jii ba ay sët-sëtaatam dañ ciy jariñu donc tamit ñun tamit war nañu commencé di xalaat loolu waxuma ñu xalaat sax duñuy yem rek ci di xalaat sunu alaxira waaye dañuy xalaat sunu ginnaaw àdduna nu muy mel donc loolu tamit doon lu am solo loo xamante ni que ni ci journée de la femme bi bëgg naa jigéen ñi nañu jàpp ci loolu changé waat doxalin changé waat waxin mais surtout jàppalante seen biir jël yërmande dugal am na lu am solo loo xamante ni que ni man mii de wax dëgg yàlla jariñ na ma te bu ma sañoon mu jariñ ñëpp mooy toujours del xool yërmande bi yàlla tàbbal sa digganteeg moom nga jël yërmande boobu di ko tàbbal sa moroomu sa digganteeg moroomu jullit yi ndax tey jii ñun ñëpp ku ci nekk bu ñu nattoon suñu digganteeg yàlla xam ni lañ ko def pour mu war ñu fay yu bari na mu jéggal ñu ko kon tamit esprit boobu rek la ñuy doxee ak ñëpp may ñaan jigéen ni nañuy gën a booloo nañuy gën a suturalante nañuy gën a dencante seen biir nañuy gën a positiviser parce que loolu dafa am solo di nga gis jigéen ñun ay émotion lañu ba fees donc di nga gis koo xamante ni du liñ koy may mais nga fekk ko mu solu nga xam ni kii ni solom bi sonn na ci def na ci effort kon loolu jot na koo yitteel fenn nga fexe ba mu kontaan ba mën a xam ni yow mii kat yéene nga ko jàmm loolu dafa am solo il faut que ñun jigéen ñi sunu biir ñuy dalalante sunu xel ba yow nga xamante ni que ni yow yaay sa moroomu jigéen bu ñëwee na xelam dal ci yow nga dalal xelam
te muy nokk lu dëgg ci yow nga dalal xelam xamal ko ne ko sa secret wóor na ak man say émotion wóor na ak man sa coono dama koy bokk ak yow sa bànneex dama ciy contente yàlla rek a tax donc je pense que bu ñu defee quelque changement yu mel noonu jàpp ko ren ba journée de la femme déwén dina am solo bu ngeen seetloo nag waxuma ay développement politique waxuma ay développement yu international wala dara dama ko tënk tey journée de la femme bi ci loo xamante ni moom mooy nature bu minime bu basic doomu aadama bi ak moroomu doomu aadama li tax loolu nag Nations Unies vraiment activité yi ñu fay def bari na ren jii maa ngi invité par l' occasion parce que incha allah le 13 mars dinaa fa am ñaari conférences yu ma fay def benn bi maa ngi koy def ak organisation yi yeneen yi ñu ngi koy def à l' occasion de SIDAW bi nga xamante ni moom moo fay am donc mu nekk loo xamante ni lu am solo la ak aussi Voices of African Mothers nga xamante ni organisation bu am solo la ma leen di représenté foofu donc incha allah rapport SIDAW bi dinaa ko génne dinaa ko def ci sama site web pour koo xamante ni bëgg nga xam rek li xewoon CSW incha allah rabbi di nga ko gis incha allah may invité nag képp koo xamante ni yaa ngi au niveau de New York te mën ko attendre nga ñëw ñu bokk màggalandoo journée de la femme mu ngi nekk le 13 incha allah dinaa def post bi ku dem sama page Facebook di nga gis aussi ne am na ay postes yu ñu fa defoon pour wax conférence yooyu si lan lay nekk premier thème bi moom mooy nan la ñuy indee ay solutions yu tangible pour mën a dimbali jigéen ñi financièrement ñu mën a yeggali seen i mëbët deuxième thème bi nag moom dafay porter sur la justice l' equality li nga xamante ni moom mooy entrepreneuriat ak nan la ñu mën a fexe ba jigéen ñi di mën a am contrat yoo xamante ni ki ni lu si ëpp góor ñi ñoom ñoo ci gënoon a mën a am li tax loolu nag moom mooy intellect yi nga xamante ni moom la jigéen ñi am je pense que wóolu nañ ko jàpp nañ ni intellect yu mucc ayib la donc waruñu ñu mën a tànnal ay contrat yoo xamante ni dafay nekk contrat yu féete benn côté bi yeneen contrat yi ñu jox ko ñeneen pourquoi parce que dañu jàpp ne amuñu habilité yeggale ko je pense que bari na ay preuve yu ñu wane ni jigéen mën na gérer compagnie mën na gérer société mën na gérer lépp loo xamante ni ki moom la ñu teg ci loxoom parce que bu demee ba jël engagement boobu rek moog góor ñoo fay yam képp liggéey la te liggéey moom yàlla sax ci alxuraan moom moo ñu ko njëkk wax daf ko sant góor sant ko jigéen te amul fenn fu mu koy yemale donc ñu ci sant yàlla bu baax waaye ginnaaw loolu ci vidéo bi rek bëggoon naa ci vraiment di reconnaître ñu bari ñoo xamante ni ki ni ay jigéen lañ jamono bi metti loolu ci ñoom ndax am na jigéen yoo xamante ni ki ni du ma nekk di reconnaître koo xamante ni xëy na la muy def dañ ko ciy fay kooku liggéeyam poosam la fa nekkal du ma reconnaître aussi ka nga xamante ni la muy def tamit moo ko natt ci boppam ba mu nangu ko ku mel ni man nangu ni fii nii laa bëgg teg sama tànk mu nekk fa di ko liggéey di ci am plaisir nag kooku moom la muy def boppam la ko defal donc ñi may reconnaître dëgg ci journée de la femme bi mooy jigéen bi nga xamante ni moo toog këram ñu koy dóor muy muñ ñu koy xas muy muñ bu ngoon jotee mu jël 2500 jënd plaatu gerteem toog ci mbedd mi di ko jaay ñooñu ñooy jàmbaar te bu ma sañoon ñun ñëpp nañu commencé changer gistin bari na fu jigéen di nawee moroomu jigéenam pourquoi parce que li mu sol wala muy naw moroomu jigéenam pourquoi parce que maquillage am wala muy naw moroomu jigéenam pourquoi parce que fa mu nekk ak fa mu toll loolu du priorité bi man damay nawee jigéen ci nan la mënee soutenir famille yam ca la mu am bu dee lu tuuti la kii togg añ ci 1000 francs kii jënd yëre musóoru musóoram bu rafet ci 500 francs ki nga xamante ni moom mooy jël ay doomam toog uuf leen nax leen parce que amul télé bu mu leen mën a tegalee ñu seetaan peut être wiiri wala leneen mu jël leen toog leen di leen label pour mën a créer bonheur boobu ci foyer wa man ñooñu ñooy samay inspiration waaye tamit journée de la femme ren bi damay reconnaître jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo toog dans le silence tax yaakaar ne amuñu benn bunt yaakaaroon nag ci seen moroomu jigéen mu ñëw dimbale leen téyel leen seen secret uuf leen dooleel leen ba ñu mën a génn ci situation boobu ñun ak suñuy gàtt ak suñuy xat-xat ñu fàtte ñooñu bàyyi leen ci seen wéetaay donc man journée de la femme bi ñooñu lay reconnaître waaye tamit maa ngi reconnaître ñi nga xamante ni ki ni amuñu lu bari as tuut la ñu am rek décidé dimbale doomu aadama yi dinaa tudd tur nag ndax ñii ay inspiration lañ ci man sama journée de la femme ren bi premièrement ki ma ciy jiital dafay soxna Mariama Sarr mu dëkk Washington DC soxna soosu doon soxna suma apprécié koo xamante ni liggéey bi may def moom a booleeg moom
mu doon soxna su jàmbaare, doon soxna soo xamante ni xëy na du génn ci lu bari. Loolu mooy naturam, waaye loxoom diis loolu, baatam diis loolu, tànkam diis loolu. Nga xam ne saa soo ko xoolee dalay fàttali ñu mel ni soxna Jaariyatullah ci taxawaayam, ci dëggoom, ci mën a boole doomu aadama, ñooñu ñooy sama inspiration. Du diplôme moom mooy déterminer njariñu jigéen ci société, du position mooy déterminer njariñu jigéen ci société. Jëf jikko ak jom ñooy déterminer njariñu jigéen ci société ak diine, ñooy déterminer njariñ bi. Donc may reconnaître soxna Mariama Sarr bu baax di ko wax Happy Women's Day, waaye tamit may reconnaître soxna soo xamante ni tamit daf ma inspiré ci at bii ñu weesu. Muy benn cas bu ma fi amoon, cas Ramata. Ramata nekkoon koo xamante ni dafa ëmboon ba am 8 mois, ci këram dem bàyyi ko. Mu am ci yeneen ñetti doom yu mu yor, nga xam ne bu wasinee ñeenti doom lay yor. Xam naa ne bu ngeen xoolee ci sama Facebook di ngeen gis ne doon naa dajale xaalis pour moom. Ramata tànk bi dafa amoon feebar bu ñuy wax elephantiasis. Tànk bi rëy ba mat ay des kilogrammes, pour mu yëkkati ko sax doon problème. Rawatina nag mu teg ci ëmb ba 10. Jëkkër ji dem bàyyi ko. Ramata nekk ak njabootam. Bu ko neexoon mu taxaw naan bu mooy bu ñu yëgee sama soxla damay am gàcce. Bu ko neexoon mu taxaw naan tey jii sama borom kër lii mu ma def ñaaw na, naa toog rek ak sama sutura. Ramata jël jomam, fullam ak faydaam, takk ndiggam, bañul ku ko ree, bañul ku ko seetaan. Taxaw ci tele yi ne leen wuy wàllu, jàppale leen ma, dama soxla ndimbal. Ñun ñii ñu jot ci vidéo boobu di jàppale Ramata. Ay nit fekk ko fa mu nekk di dund ci kawam, bien que xam nañ situation bi ndaw soosu nekkee woon mu metti loolu loolu loolu, ay nit am ci moom ay millions. Pourquoi? Parce que dañu ñëw photo wu ci wetam, jël ay vidéo ci wetam, dugg ci Facebook bi, laajte ay xaalis, ñu jox leen xaalis, ñu jël xaalis boobu def ci seen poche. Ramata toog ak ngoram ba waa sas bi nga xamante ni ki ni bokk nañ ci membre fondateur yi, Dooroon Ndongo ak soxna Mariama Sarr bi ma doon wax, ñooñu jël seen courage en deux mains jàppale Ramata ba Ramata am opération bi mu war a am. Tey jii mu ngi ci jàmm, tànk bi macha allah dimbale nañ ko si ba mu dañ. Mu ngi recouvrir, mu ngi hôpital, ngeen ñaanal ko bu baax. Ramata yor ay njabootam, uuf njabootam. Ndaw soos daf ma inspiré. Bari na ay Ramata ñu mel ni moom ñoo fees dell ci sunu dëkk Sénégal, waaye nag xëy na sañse wuñu wala génnuñu télé wala meluñu lu war a tax nit di leen a gis ni di leen xàmmee wala mu ñuy porté attiré sunu attention. Mais ñun waruñu xaar ñooñu di attiré sunu attention, ñoo war a defaraat sunu gisin, seetaat li nekk priorité, ñu koy xool di ko seet ngir yàlla rek a tax. Donc ñooñu dëgg ñooñooy jigéen ñi nga xamante ni ñooy jigéenu jàmbaar. Beneen jigéen ñun ñii ñëpp li ñuy def, soit da nga koy def parce que sa liggéey dalay fay, ngay jéem a wut rapport bu baax, wala ngay jéem a wut ay nit parce que da nga am ay fin politique, wala nga koy def parce que dafa da ngay topp sa passion, loo xamante ni allah kulli xaal bu la ñëpp bàyyi woon moom ngay continuer def, wala nga koy def ngir sàkku ngërëmal yàlla, wala nga koy def ngir sàkku sa ngërëmal bopp wala ngërëmal nit ñi, wala yooyaa mën a xam lu mu ci mënti doon, waaye am na fin boo xamante ni que ni moom moo tax ngay def li ngay def. Donc fin boobu nga xamante ni moom ngay def li ngay def, bis boo ko amee nit ñi deseelatuñ la dara. Waaye ñii nga xamante ni ñoom laay wax mooy jigéen ñi nga xamante ni fa ñu toog amuñu sax jotu am mébét ba di ko topp, parce que ñun am nañ ay mébét sax ba di ko topp. Donc ñooñu la ñu war a gesuwaat. Damay ñaan yàlla képp koo xamante ni da ngay jigéen te yàlla may la ko, boo gisatee jigéen bu mel noonu jëlal temps nga taxaw tuuti. Sarax du alal yëkkati xaalis joxe, du defar ñetti ndabu laax joxe, sarax dafa bari ay façon. Le fait que ngay dox gis ku mel noonu nga taxaw, fekk ko mu toog ci palaatam, nga ni ko ciy soxna si yaay jàmbaar, yal na yàlla fay la, yal na yàlla sàmm la sa njaboot, man de yoroon naa fi benn 2000 xaarama jox la ko ngir xamal la rek ne lii nga nekk nii bis dina ñëw yàlla jële la ci jox la lu gën loolu, yal na la ko yàlla defal. Man de maa ngi fi, bis boo soxlaa koo waxal wala sax xalaat bu doy, yenn saa nga gis koo xamante ni lii muy def nii na mu koy defee noonu rek la xam nu mu koy defee. Nga ni ko ah yaa ngi jaay gerte di wax dëgg yàlla te yaa ngi ciy góorgóorlu, jàpp naa ni boo ko defee woon nii di nga am lu gën a lu raw li nga doon am nii. Gis naa koo xamante ni ki ni ci loolu rek lañ ko dimbalee. Ay ndaamaraas la doon jaay Sénégal,
nit fekk ko fa ne ko ndaamaraas yi ngay jaay boo demee Amérique bari na. Léegi jëlal say ndaamaraas nga koy def ci ay butel, ma defaral la ay stickers yu rafet, jàppale la nga jaay ko Amérique. Tey jii mu ngi am ay employé am toog fa di yor ay employé am di fay ay nit di dimbale nit ñi, te pourtant ndaamaraas rek la doon jaay ci tali bi. Lan moo ko dimbale? Beneen moroomu jigéenam bu génn dem gis ñëw indil ko loolu, joxu ko alal, joxu ko dara, daf ko supporté rek loolu mën a am. Donc nañuy góorgóorlu bu baax di jàppalante sunu biir. Incha allah rabbi may invité ñëpp rek di leen xamal ne Nations Unies ren bi le 13 bii à 11h si suba dinaa nekk Nations Unies di fa def conférence, waaye tamit à 7h si ngoon dinaa nekk ci Interfaith Church bi nekk fii Harlem. Incha allah rabbi yooyu yëpp bu ngeen demee ci sama page di ngeen gis adresse yi ak heure yi. Incha allah rabbi pour ngeen ñëw fa ñu célébrer journée de la femme, waaye aussi ma leen di invité ci honneur bu baax boo xamante ni am naa ko, muy Winston Salem Peace Institute dañu décider ren pour honorer ma, jox ma le médaille de l'excellence, le médaille internationale de l'excellence Ralph Bunche Medal. Ma ci contane bu baax di ko rafetlu, di ko sante yàlla, waaye tamit di xam ni loolu moom jaajëf la boo xamante ni wax dëgg yàlla bu ñu ci fekkee dañ koy sante yàlla, dañuy xam ni ñooñu approuvé nañ li ñuy def, wax dëgg yàlla rafetlu nañ liggéey bi, waaye itam ala kulli xaal ngërëmal yàlla bi nga xamante ni moom la ñuy sàkku ak ñaan yi ñuy sàkku ci yéen. Vraiment du mësa dakk, ñu ngi leen koy ñaan bu baax, yàlla na yàlla sàmmuñu, waaye tamit ma leen di xamal rek ne loolu rëy na si ñun, rëy na si ñun, parce que nit ki looy def rek boo sañoon ñu jaajëfal la. Donc bu demee ba nga xamante ni ki ni communauté américaine bi fii ñoom ñu ngi gis sunu liggéey di ñu ko nangul, dafay gën a rafet. Yàlla na doon seede keroog ci yàlla incha allah rabbi. Ma leen di remercier bu baax ci support bi, di leen remercier ci encouragement bi. Rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi commentaire ci vidéo yi, di ma encourager, di ma ñaanal, yépp gis naa ko, dama koy lire benn par benn. Li ko waral mooy sama inspiration ci yéen lay jóge, defuma fi lu extraordinaire, lépp loo xamante ni que nii rek dama koy jël di ko share ak sama communauté, dafa fekk ne ma jël ko en tant que source d'inspiration mu jóge ci yéen. Yal na yàlla sàmmuñu, yal na yàlla defal ñu liggéey bu ñu nangu, yal na yàlla atteñu ci yër mandem te bañ ñu atte ci manduteem, waaye yal na yàlla dooleel ñu ba dëwan incha allah rabbi. Jigéen bu ci nekk rek di seetaan vidéo bi, yàlla def la nga doon jigéen bi gën, jigéen boo xamante ni jëfam dañ koy nangu. Bi jaahi Sayidina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum.